ambiance bu am solo bi vraiment di ziar tamit sama site internet bi ma àndal muy Jàngat TV waaye di ziare waa Zik FM Mbacké 93.8 yëpp di ziare bu baax nag soxna Aram Lo mi nga xam ne mooy présidente mouvement pour la citoyenneté et le développement waaye tamit di ziare bu baax monsieur Ndiaye mi nga xam ni moom mooy président li nga xam ne mooy xom seen xom waaye nag di ziare kenn si ñun muy suñ président muy président Baye Alla Sylla ngeen tàccaloo ko bu baax a baax ndax kat très bien kumbaloo ndeysaan kumbaloo ñu ngi koy ziare ngeen santal ma kumbaloo bu baax a baax moo tax ñu xam président Baye Alla Sylla waaye di ziare présidente Marème Cissé ndax nee naa la man journaliste la am na loo xam ni sax du sama cër waaye ku gis nen nag nen a ngi nii ndax président Baye Alla Sylla ku bëgg développement la yaakaar naa xam ngeen ko boo xoolee permanence bu toll nii mu tabax ko permanence bu toll nii mu ut ko ngir utal ko kan le président Macky Sall ak Amadou Ba loolu yëpp am na solo waaye bu ko neexoon tey luye fii yaakaar naa président wax na ko léegi muy monsieur Ndiaye waaye daf ko jël daat koy mettre à votre disposition ngir ngeen mën a def journée 8 mars bi kon nag dama bëgg ngeen tàccaloo président bu baax a baax a baax te ngeen xam ni jàppale président Baye Alla Sylla mooy jàppale sa bopp ndax nit ku baax la nit ku yaru nit ku am teggin nit koo xamante ni Serigne Mountakha daf koy wax ni bu ma sañoon da ngay nekk sama wet foo toll kon yaakaar naa soxna Kumba loolu war nga cee mën a am seere doo Kumba sa cëlloo wala loo yaakaar naa am nga seere kon bu ko defee damay ànd ak sama scène bi di Jàngat TV ndax dafa war a génn léegi daal di dem ay jàng yu ñu leen tuddee mais balaa boobu damay jox président Ndiaye monsieur Ndiaye bu ko defee mu sànni ci ay kaddu dalal ki nga xam ne mooy Baye Alla Sylla. ok salaamaaleykum damay dellu si waat rek comme waxoon naa sànq di nuyu Serigne Alla Sylla di nuyu jóobeen bi tamit jóobeen bi xam naa moom xol bu naqar la fi ñëwee parce que xewali jeex na moo tax xam naa xol bi moom du neex en jóobeen bi donc comme nu ma ko waxee sànq rek nee nañu kuy raam di la fab bu doxee daf lay boot président Alla Sylla permanence bu toll nii mu mettre ko à la disposition des femmes loolu ku ko def ku bëgg développement la te ñëpp xam nañu ne si sànq président Alla Sylla dafa jël salle bi mettre ko à la disposition des membres de Sanhom te salle bi tey boo ko doon loué di nga génne xaalis su bëri jox ñu salle bi def ci courant yi mun ko utiliser donc nit ki comme ni ñu koy waxee sànq rek nit ki bu nekkee day raam di la fab bu doxee daf lay boot te nit ki foo koy nattee ci gëm-gëmam mooy capacité bu mu am pour jàppale nit ñi envers le développement yéen ñëpp xam ngeen ne Touba population féminine la Touba amul géej amul entreprise yu mag amul industrie donc góor yëpp dañuy génn mu des fi ñan jigéen ñi bu nekkee jigéen ñi ñoo fi des te amul école donc jigéen ñi du ñu am koom-koom boo xam ne mun nañ ko jàpp moom mu gis ne jigéen ñi am nañ suñuy yëngatu moom mu ñëw dugal ci loxoom jàppale leen donc mi ngi intervenir dans le développement parce que dëkk boo ko bëggee développer il faut nga développer société bi te société bi cellule de base mooy cellule bu gën a tuuti mooy famille te famille bu ñu nee famille jigéen moo tax donc ku jàppale jigéen jàppale nga famille ku jàppale famille jàppale nga société donc développement bii muy def pour le développement de Touba ñu ñëpp dañoo war a ranger aussi ginnaaw jàppale ko parce que ku lay ruujal sa tool yoo tamit da ngay ñëw dugal si sa loxo donc Serigne Alla si turu Sanhom yëpp jigéenu Sanhom yi ak PDG Eric mooy président directeur Sanhom
ñu ngi lay jaajëfal di la wax jërëjëf fi nga bëgg yow yaa ko xam yàlla na nga fa egg ak jàmm di nuyoowaale Serigne Diop xam naa moom xol bi dina tàng parce que dafa fekk xew li jeex moo tax jërëjëf. macha allah tàccu leen ma monsieur Ndiaye baax bu baax a baax ndeysaan monsieur Ndiaye bu yeboo ma ne président sànq saal bi dafa fees dell yàlla xam na ko soxna Rama Diallo ñëw na léegi di ma ko wax di sant bu baax nag soxna Kumba Lo mi nga xam ne lépp moom moo ko dox waaye tamit waa mouvement bi yëpp ñu ngi leen di jaare président sànq saal bi dafa fees dell yàlla xam na ko xam naa ñu bari Touba moom boo leen rassemblé daanaka bu timis jotee rek ñoom ñëpp dañuy daal di bëgg a dem en tout cas nee nañ sant nañ la gërëm nañ la te tamit lii nga leen defal gis nañ ko xam naa nag li ci des rek mooy li ma leen wax ngeen jàppale président Baye Alla bu baax a baax ndax jàppale ko mooy jàppale sa njëriñ Mame Bousso maa ngi lay ziare bu baax Marème ngeen jàppale président incha allah rabbi danañ fexe ba mu gën a yaatu ba ngeen gën a xam moom objectif am ndax dimbale rek lay def boo demoon tey fële ca Cham lam fa def tey ci ay poto courant def ko ci ay forage bari na torop kon tàccu leen ma président bu baax a baax a baax a baax macha allah kon sëñ Xaadim lay jox rek bu ko defee mu daal ci sànni ay kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la opérateur économique Khadim Diop mouvement Jàmm du Doy avec honorable Alaaji Alla Sylla ñun dañu lié ak Alaaji Alla Sylla ànd ak moom ci liggéey bi kon tey bu dee journée de la femme ngeen orte su def sañse yu riis yu rafet yi avec soxna Aram Lo du ñu def lu dul di leen sant di leen gërëm ndax permanence bi nag Alaaji Alla Sylla da ko ubbi ngir jigéenu Touba yëpp ndax xam naa ni lu góor man jigéen man na ko te maa ngi xool ni ngeen doxalee ci seen journée bii muy le 8 mars kon jigéen ñi war nañ leen a njukkal war nañ leen a sant war nañ leen a gërëm Alaaji Alla nag nekk fi ku dul fexe ba di leen jàppale kem kàttanam lii nag yéen a ko moom ndax ban koy def di ànd ak Amadou Ba muy ñëw ba fii bërki démb rek moo ngi ñu recevoir Dakar ñuy waxtaan ak moom kon boo leen defee lu mel nii yéen defal ngeen ko ñëpp moo tax ministre bi nga xamee ne ñëw na ànd ak Baye Alla bi nu jotee soxna Aram Lo mu ne dafa soxla permanence bi Baye Alla man daf ma woowee Dakar démb sànq lay door a egsi mais dama ne dinaa def le tout pour fekke lii nin ko gisee nag rafetlu nañ ko trop macha allah li ñuy def nag Baye Alla mu ne moom yéena bi koy sant waaye moo leen tëreel cant moom nag nekku fi lu dul di def social jàppale jigéen ñi jàppale askan wi ndax politique foofu la toll ñun nag tàllal nañ leen seeni loxo ñu nangu ànd ak yéen lépp loo xam ne si da ngeen ko soxla saa boo leen ñëwee ba ci honorable Alaaji Alla Sylla seen aajo dana faju ndax moom depuis longtemps musta tayel musta ñu xat musta def dara lépp lu mën a doon rek Touba moo ko ñor askanu Touba moo ko ñor kon tey jii bu dee le 8 mars soxna yi dajee fi def seen sañse yi yanj yi loolu daal xolam sedd na ci te moo ngi leen di sant di leen gërëm lépp loo leen nekk boo leen ko ci woowee fas yéene noo ànd ak yéen noo jusqu'au bout kon nag loolu ñoo ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf tàcc leen ma ko bu baax a baax yaakaar naa ni xol gën naa sedd ndax tamit ñi nga xamante ni moom mooy président gis nga lim njëkk a wax tey nee naa la moom borom njëriñ la nee na xëy na jamono ji xat na trop waaye nag danañ ñëwaat mu recevoir leen lépp lu jëm ci wàllu financement dina leen ci jàppale incha allah rabbi kon nag yaakaar naa ni loolu man nee naa la xam naa li may wax ndax def nañu émission ay yoon invité naa ko Zik FM ñëw naa fii ñu waxtaan bu baax kon nag damay jox président rek bu ko defee mu am ay kàddu yoo xamante ni daf ko ci sànni nee na baax na voilà kon président nee na comme que kooku wax na rek sëñ Xaadim wax na baax na kon tàccu leen Baye Alla bu baax a baax a baax Baye Alla ngoog waaw maanaam dafa am lu am solo loo xam ne il faut ñu wax ko dafa am lu am solo loo xam ne il faut ñu wax ko am dana baax ambianceurs yi
nee naa leen lépp dana baax incha allah rabbi bu ko defee rek journée bi ñi ngi ñaan ñu teewe ko ay at yu bare xam naa président du mën a toog toogaay bu yàgg ndax dafa am jàng yi war a dem boo mënoon a yëkkati ay kàddu baax na waaye comme que nee nga ñeemi woo jël kàddu ñëwal wax rek yàqu ci dara président nga may 2 minutes rek bu ko defee soxna ci la wax moom tamit ci turu soxna kumbaloo aywa bu ko defee ñu doog a yewee ko bisimilah. lay sant bu baax di la gërëm parce que biñ la waxee salle bi ak biñ ñu ko aalee yàggul parce que kumbaloo dañoo booleeg yow ñu woo la si saa si nga daan ñuy recevoir mënoon na la si bañ a fekk wala nga wax am na leen ut ngant waaye utoo ngant dañ la àbb salle bi si saa si nga aal ñu ko ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal taxawaay bi yàgg te di la wax ñu ngi si ginnaaw loo dugg ñu dugg si loo génn ñu génn ci pare nañ pour ànd ak yow jàppale la si lépp loo soobu ndax nu ku mel ni yow yombul mënoon nga fee nekk di jafe-jafelu wala ngay def dara waaye defoo ko ñu ngi lay sant bu baax a baax yal na yàlla yàggal taxawaay bi ak lépp ci darajay Seydina. macha allah boo koy ci la ngeen tàcc ko bu baax a baax nee naa leen nag li ci des mooy xoolal ngeen jàppale président Baye Alla Sylla mu jàppale leen yaakaar naa ni voilà nen da ci wax ñaari kàddu mënta ñàkk tur bi naka la ala c'est vrai yow laa. asalaamaaleykum wa rahmatullah di siyaar ñëpp rawatina nag ñun waa Senxom di siyaar Njaay di siyaar waa Senxom yëpp bu ma tuddoo ci loo rek day mel ni tudd naa ñëpp Papa Alla jigéeni Senxom a ngi nii ñi ngi nii képp koo xam ne jàppale nga leen ñu jàppale la li may ñaan nag yéen ñëpp ngeen jàppale Papa Alla Sylla ndax lii kat yombut ñu ñëw mu abal ñu lii yombut kon nag nañ fay naar ba xorom sax ni ñu koy faye mooy bu campagne bi ubbee fu mu ne fala foofa lay doon Papa Alla jigéeni Senxom a ngi nii foo wax foofa la foo joxañ foofa la ñu ngi sa ginnaaw muy guddi muy bëccëg muy taw mbaa muy naaj ñu ngi sa ginnaaw ñun waa jigéeni Senxom ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañ ñu nangoo liggéey te bëgguñu dara yi góor rek muy taw mbaa muy naaj muy guddi mbaay bëccëg ñun ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañ dañuy teel a xëy di guddee wàcc te bëgguñu dara yi góor Senxom nag moom dañuy sant bu baax dee ndax li dëkk bi di rëy yow yaa def nii yaa ñu abal sarseel ñu courant defal ñu lépp te ñàkk ñu ci benn dërëm Sëñ Abdoulaat nag nee na wax baaxul moroom du wàññi sang baax dara kon Papa Alla Sylla ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér jàppal ne Senxom daal ñëpp a ngi nii bu Dakar ba sax bu Mbuur bu Kaolack bu Ziguinchor ñëpp ak sa ginnaaw ndax lii nga def dafa mel ne ñun ñëpp nga ko defal kon sant nañ la gërëm nañ la jërë ngeen jëf waa Senxom. macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah bi ñu sante yàlla buur bi tabaraka wa taala di sant sunu ñaari waajur di sant Serigne Touba Xaadim Rasul di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool ci ànd ak wér yan bi oyof tooy ci kawam Mbàkke Bal maa ngi leen di nuyu monsieur Ndiaye sunu directeur Senxom bio ndax yaakaar naa Senxom bio bépp jigéen boo xam ne yaa ngi Sénégal rek boo amee numéro yaa ngi ciy gis sa bopp mu nekk loo xam ne société bu am solo la ñu nekk jigéen ñoo xam ne bëgguñu daray góor liggéey rek moo ñu war jaamu yàlla nekk ci lu baax ba tax bu ñu demee ba créer suñu entreprise takku liggéey gëm suñu bopp loolu rek moo ñu ko jox di nuyu ñëpp rek di nuyu sama waa réseau di jël nuyoo bi jox ko Marème Cissé ak Jekka mu jàllaleen ma ko ci sama waa réseau yi yëpp di ñaan yàlla buur bi tabaaraka wa taala mu defal ñu ndam ci waa réseau Senxom bi yëpp Mame Fatou Diouf Djilo Mame Fatou Madame Fall ñi ngi nuyu waa Saint-Louis sunu femelle
100% man tàllal naa la loxo ndax sama mouvement yëngu rek ci Touba mi ngi Dakar mi ngi Saint-Louis mi ngi Ziguinchor mi ngi Bambey mi ngi Ngaye mi ngi Saint-Louis mi ngi Thiès mi ngi Saloum mi ngi Diourbel mi ngi Darou Mousty ba tax na man ànduma kenn fii dama koy wax ca leer waaye képp koo xam ne taxaw na pour jàpp